أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما bokk jullit yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaar di balu àq ñëpp te di leen ko baal di ñaan ci borom bi am jàmm ak salaam yàlla ñu ko yàlla defal mu mel ni nag sëñ Bass Abdou Khadir Mbacke cheikh na cheikh Naama Aydara xalif général des Khadir comme nu mu ko baaxoo di defee at mu jot di ñëw ci bis bi bu dëgmalee cheikh na cheikh Naama moomu moo fas yéene yëkkati ay kaddu jëmee ko ci yow sëñ Bass Abdou Khadir cheikh na cheikh Naama nee na ginnaaw bi mu santee yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi ñëw fii tey Touba di seet si xalif général des Mourides di sunu waajur dem nañu ci moom léegi la ñu jóge ci moom pour ndokkeel ko ci màggal gi waaye nag kenn du dugg Touba ba génn te jaaroo ci Cheikh Bass Abdou Khadir Mbacke nee na ndax tey ku nekk xam na ni sas bi ko Cheikh Muntaqa al Khalif sas ku ne xam na ni sas bu réeréeréel muy confiance bu doy waar waaye tam ñi ko giitu woon tam sasoon ko loolu kon daal loolu lu rëy la ñu ngi ñaan Cheikh Bass Abdou Khadir yan boobule yàlla na ko yàlla oyofal ci yow yàlla na la yàlla jàppale yàlla na yàlla jàppale tariqa murid yépp jàppale Touba Medinatu Touba di bërëb bu sell bile di liggéeyu Cheikh al Khadim bi nga xam ni sumbal na ko Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam di doxaat nag kóllëre bi nga xam ni moo nekkoon diggante Cheikh na Cheikh Saad bu ak sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul muy lu doy waar bi ko tubaab yi yóbboo ñépp ni sànku na ba ñu dem Ndar Cheikh na Cheikh Saad bu ni sànkuwul de dem na de waaye bu dellu see jant lay doon seen biir mu ni wàllu yu bu ne day topp benn yonent day am baatinu benn yonent te am na yonent yi nga xam ni sonal nanu leen toroxal nanu leen te terewul la yàlla bind ca ñoom namm ko ca ñoom yàlla dogal na lool waaye kóllëre boobu yamul seen diggante ñoom ñaar de mu nekk tam diggante maamam Cheikh Taalib Buya ak Cheikh Mouhamad Fadel Mbacke mu nekkaat loolu ci diggante waajuram Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacke rahmatullahi alayhi waaye nag mu nekkaat ba tey diggante moom Cheikh Bass Abdou Khadir bi waajuram Cheikh Abdoul Khadir Mbacke ak Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Aydara ba ci Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Aydara digganteem ak Cheikh Salih Mbacke umpul kenn ci réew mi kon daal tey jii moom dafa war a ñëw fii ndokkeel leen ñaanal leen ziyaar leen wan leen ni kóllëre googu amoon démb tey jii li ko gën a beesal nee na nag ginnaaw loolu daf leen di wax ni toujours kër sunu maam Cheikh Ahmad Bamba ak kër Cheikh na Cheikh Saad bu loolu daal ku xam di nga xam ni boole naan la wala boole tuur kon Cheikh Bass Abdou Khadir Cheikh na Cheikh Naama nee na mi ngi ñëw di la ndokkeel xam nañu yow amuloo jot ñi bëgg a ziyaare bari nanu foofu la ñuy yemandee kàddu gi di jéggalu ci li nga xamante ni gën na ko guddal kàddu gi ba mu war a wax li mu war a wax lépp waaye daal temps bi moo ko laaj ñu baree ngi nekk ci biti di ko xaar waaye nag gis na sunu waajur gis na ko moom ak moo ngeeg Cheikh Baara Abdou Baara Laat
te ci Cheikh Muntaqa moo ko booleeg Cheikh Baaralaat mi nee na kon foofu la ñu yemale kàddu gi sëñ Bass Cheikh naa ma ne mi ngi lay ñaanal gudd fan wér-gi-yaram yàlla na la ko sunu borom defal nee na daal liggéey bii nga yor yàlla na ko sunu borom oyofal ci yow te nag wax dëgg yàlla liggéey bi yóbbu nga ko fu sore sori macha allah nit dinañ la dénk dara xëy nangu loolu sa loxo waaye yow bi nu la dénkee loolu ba tey yow daal li olof naan mu jëwoo poussé bi mu réer ku ñëw rek feddali na loolu ni yow la parce que bu nekkuloon yow duñu ni yow la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëriñ bi dafa wax ma ubbil ko nga xam naa xëy na li may xam ci yow moo tax sëriñ bi mi ngi lay nuyu mi ngi lay siyaar mi ngi lay sant itam yow ak délégation bu rëy bii nga àndal te saa boo jógee jëm si fii jiital leen doo bàyyi kenn li nga wax sëriñ bi ak li nga ko wax moom mi wax ji jànn la xam la rek ni tarixa xaadiriya ak muridiya musuñoo umpante ci dara ndax sëriñ bi wax na la ko léegi nee na maam yépp ci xaadir lañ jaar kon sa tànk fii kenn du ne lu tax te bu du woon dara sax du tarixa yi du sa wajur wa Abdou Aziz sëñ Abdou Aziz ay dara li mu seqoon nag sëñ Saaliwu ak Touba yépp bu du woon loolu lépp yow sa jikko bopp mën naa tax boo teewee fii mu remplacer yooyu yépp te sallallahu alayhi wa sallam mii seen maam ku tedd la waaye taggam bi gën a siiw jikko la muy wa innaka la ala xuluqin azim du ci tëggee su ko ci julli mën a woor alxuraan déedéet jikko ci la ko yàlla suñu borom tagg jikko jooju nag am na loola ci yàlla jox nga jëlee ko ci moom te di ko dox ndax nit ku ci ni ma ko mën a waxee Sëriñ Bass nit ku larsa ngi nii nit ku baaxa ngi nii nit ku bëgg yoon waa ngi nii nit ku bëgg Sëñ Tuubaa ngi nii itam te itam moom sama lépp xam na ma xam na ne lii may wax nii bu ko jëfutoon mënu ko am ndax junni nit toog nañ fi waxaluma leen ko ndax gisuma ñu jëf ko te wama sayidna illa bi alim na kàddu yi rek sëriñ bi yow itam wax dëgg yàlla wax na dañ koy wax foo nekkul lii ñu la dénk li ci sëñ Seex Naama wax léegi moom mi toog ci bitti xam ko kon yaakaar naa ne ñi nekk ci biir itam fekke nañ ko ñoom ñi ko fekkee moom mi ko dégg xam ko kon ñi ko fekke xaw ma nu ñu def lii la sëriñ bi dénk ku ko yaatal nga te xajal ci ñëpp amoo jot ci sa bopp ngir ndénkaanu sëriñ bi li war a yegg ci sëriñ bi loo xam ne bu yeggee sëriñ bi ñàkk jot nga téye ko saytul ko ba loolu du yegg ci sëriñ bi yooyu yëpp xamees na ko lu waaye mën a wax itam lii nuy wax xam na ko da ko waxut loolu nag na nga xam ne ñëpp a ko yëg gannaaw ña toog ca seeni kër ñoo ko yëg ba toog di ko wax asti ñii nga xam ne ñoom nga koy defal yaatal gi nga ko yaatal xajal gi nga ci xajal ñëpp ndimbal yi nga ciy def boole gi nga ci boole ñëpp lu baax li nga ci dox di ko jëf di ko wax te jubloo ci dara lu yoonu murid wii lu ko jëme kanam loolu na nga xam ne ñëpp a ko yëg te ñu ngi la ci sant tam di la ñaanal réussite boobu mu gën a yàgg waaye Cheikh Naama mii daal sëriñ bi nga jàppal ñu ko bu baax ndaxte nit la koo xam ne vraiment dafa dëggu man dëggu li ëpp ci samay nit dëggu moo ma booleeg ñoom te moom mi mooy la nga xam ne moom booleeg ñoom ñii mu àndal itam nga xam ne bu jógee ñu jóg nga ñaanal leen ci barkeb bis bii ci barkeb weer wii ak barkeb seen maamam ñoom ñii mu àndal muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla defal leen ay xewal yoo xam ne bu jógatee lu mu fi bëgg ñoom ñu mënal ko moom mii itam yàlla may ko wér li ci des nag sëriñ bi dana ko yàggaleel bopp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu bu baax Sërif Cheikh Niama Aydara di xalifa Sëriñ Abdou Aziz Aydara nga xam ne ñëpp xam nañ ko waaye di setu Cheikh Saadu Abi di setu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy delloo am nuyoo bu baax ne ko alxuraan santaane
wa isa xuyyitum bi taxiyatin fa xayu bi axsani minha aw rudduha. kon bu fekkoonte ne am na lu gën a rafet loolu yi ñu ngi la koy nuyu di la siyaare bu baax di leen ndokkeel ci bis bii nga xam ne ñoo ko bokk ndax Sëriñ Tuubaa léppam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mahat mahabbati al muxtaar sayidina xubbil maxaaniya wal ahliina wal walada dami wa ahli wa awlaadi al fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada xaddi wiqaayatun li rijlil mustafa an shawkatin wa xayatin wa aqraba. kon loolu fa la bëgg mën a yam koo xam ne sa lépp dara génn ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon fu ñu gisee ku bokk ci moom rek war nañ ko fonk ndax Sëriñ Tuubaa ku fonkoon dara ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ay mbindam mimma manna allahu alayna xubballahi wa xubba rasulihi wa xubbal bayaadin loolu itam tàbbi ngeen ci biir. kon ñu ngi lay nuyu bu baax di la sant di bég bu baax ci nii nga ko defe woon daaw defaat ko ren mooy ñëw màggal si ba noppi dellu màggal si waat loolu ak fonkeel mënu ko weesu. kon ñu ngi lay sant di la gërëm di feddali kóllëre gi di ñaan ñu yàgg koo ànd te li suñu borom daali ci istajibu lillahi wala rasul isa daakum laa yuhyikum suñu borom defaleen ko. suñu Cheikh yow tam ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm ci sa yitte ak sa taxawaay ndax yàlla def na Cheikh Sidou Mokhtar mooy yëkkatoon liggéey bi teg ko ci sa loxo nga doxal ko doxaleen bu rafet bay jël sa alali bopp sax di ci def sa wax di ci def sa lépp ba làq ci ngërëmam te loolu xam na am na mën naa ci seere ginnaaw bi itam ak Cheikh Mouhamadou Mountakha keroog ba mu koy teg ci loxo ñoo maa ko fekke mooy di yëkkatiwaat lépp teg ko ci loxo nga koy doxalee na nga ko daa soppiwu ci dara wala da nga ko yokk ba moo itam nga làq ci ngërëm mu seereel ma ca bis boobu keroog ne ma moo ne ba muy gone gu tuuti rek la ko yàlla xëy ci mu ñëw fasante man kóllëre kon loolu lépp sama digg yow door yow kon ñu ngi dee sant bu baax di la gërëm di rafetluwaat itam tànk yu rafet yi nga xam ne yaa ngi koy dox ci diggante yoonu murit ak këri diine yëpp di ci gën a soññ bu baax ndax loolu ñun ñëpp ko koy defal ndax bu ko sëñ bi mënoon moo koy defal boppam man mii itam moo ko mënoon maa koy defal sama bopp waaye comme yaa ñu ci wutu rek tey rafetal lépp te ñoom ñi ngi koy seqal ñëpp di ko rafetlu kon loolu yàlla na yàgg. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.